Rewmi 24 TV. xamal li ma la wax ngeen teeruwaat ba si kanam yéen jeunes yi teeruwaat leen ba si kanam ba ngelaw li dal ngeen taxaat jóg mais instant bii nii dafa ngelaw bu garaaw nii xamal li ma la si géej gi dafa ngelaw waaw Sénégal yi képp ku gis vidéo bi nag ma ko partagé wax ko jeunes yi bépp na ko boo yëpp jot instant géej gi dafa ngelaw nañ taaxilwaat ba mu gën a dal ngeen jekkal parce que ñun ñëpp xam nañ ne Sénégal amul dara ñun ñëpp xam nañ ne Sénégal dafa nekk ñun ñëpp xam nañ ne Macky Sall day jaay nañu doole Macky Sall day rey doomu Sénégal yi ñun ñëpp xam nañ ne Macky Sall day ci réew mais nañ muñaat jeunes yi xam ne instant ñi dugg yàlla alhamdulilah ñeneen ñi des nañ toog xaar xam nga li ma la wax ba ngelaw li dal bu dalee na ba war a sedd bi dugg na dal na carrément booy ngeen taxaat jóg amul benn problème parce que Sénégal moom gëm nañ ne moom du dem Macky Sall du avancé du mos a del parce que Macky Sall sàcc la trian la reykatu nit la mook ay nitam ay ñoom Antoine Diome ñoom ñëpp te yéen Sénégal yi ne si diaspora bi ne yéen Sénégal ne si Espagne képp ku ñëw dina wax ay parrainage te waxul woon Ousmane Sonko saaga leen data leer ku leen wax ay affaire parrainage naan la ay tooy na wow na saaga data leer parce que yéen ñàkku leen yéen a ngi reyante di liggéey di am métier xam nga li ma la wax ne moom nag ku fi ñëw dina wax ay waxu parrainage ay nii naa wala nagam saaga leen ndax ne ko ñun Ousmane Sonko la ñuy parrainer te moom la ñuy xaar moom la ñuy tëbu bu leen lijjanti benn mbindeef bu ñëw parce que ñoom nit ay sàcc lañ yoo xam ñoo tax ba Sénégal yi di reyante si géej gi ñoo tax Sénégal yi di def lu nekk di génn Sénégal parce que Sénégal avancé wu ko gis vidéo nga partage ko